أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا مولانا شيخ القديم وعن قدوتنا العظيم مام شيخ إبراهيم فال باب المريدين وبعض mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki téléspectateur yu Bichri TV yépp ci diaspora bi rawatina fii ci New York ci États-Unis nu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam deen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu nu ngi tàmbalee kàddu yi ci tuubal jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu di ñaan mu kàttanal nu dolli noo kàttanal ba ndigal yim ñi sant yépp ñu jekk ko te mu gërëm ko te nangul na ko di ñaan mu julli te sërmal ci sangu mbindeef yépp sayyiduna wa mawlana muhammad yal na yàlla dolli tedde nga ci moom dollil ko mucc dollil ko kaaraange ci njabootu boppam ak ci ay àndandoom waaye dolli ñoo fayal dolli ñoo gërëmal jëwrinam ba buntam ba sunu yaakaar liggéeykatam bu tedd ba Mawlana Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul yàlla lañ ko yàlla dollee fayal naka noonu lañ koy ñaanale buntu yoon wi maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine di ñaan ki nga xam ni moo toog ci jataayu Serigne Touba bi mate ko sëkk yàlla na fi yàgg te ànd ak wér muy a Cheikh Sidul Muxtaar Mbàkke al xalifatul am li taifatil muridiya hafizahu llahu wa ayyadahu wa nasara te ànd kook mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yépp di nuyu ak a ñaanal Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada mi nga xam ni fi mu ne nii tembe mu ngi ci diwaan bu Amérique di fi def liggéey bu am solo di liggéey bi wéjuram wu tedd wa xàlloon mu koy def ci anam bu rafet bu neex jullit ñi di ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér ak ñépp ñi ko ciy jàppale waaye di nuyu waa Bichri TV ci seen coordination bu rafet bi sëñ Góora ak Serigne Madiama ak mbokk yi ñu àndal yépp ñu koy taxawu ba liggéey bi leer di baalu ñëpp xaq di baal ñëpp xaq ngeen àndaat ak seen mbokkum jullit seen mbokkum taalibe di Serigne Abdoulahi Diop Bichri mu ñëwoon ci dëkk bii di Amérique nekkoon fi ci nganaleeg Serigne Mamor gi waaye amaale occasion boo xam ni waa Bichri TV ñoo ko may lépp jëme ko ci waxtaane seexul xaddim ak njabootam gi ngir bëgg mbokki taalibe yi ci diaspora bi yépp nekk ci état yi ñu mën cee jot gën a dolli ko ci seen pastéef ci liggéeyal Serigne Touba waaye saafonte ak ñoom ngir am na soppe yoo xam ni depuis ba ñuy nekk Sénégal ñu ngi jokkoo ak ñun dañu yëgal seen mbégte ci liggéey Serigne Touba bi kon suñu amee occasion bu mel nii dañ koy gën a tasaare gën koo yaatal ba ñëpp mën a xam fi ñuy teg seen tànk ci liggéeyal Seexul Xaddim bii tomb nag ñu bëgg a waxtaane kenn ci njabootu Serigne Touba ni ñu koy defee rek ku ñu dugg waxtaan ci yow rek lépp ñu xam ne màggu Serigne Touba gi ak mbaaxam gi ak ndimbalam gi moo àgg foofa rek kon ñu ngi waxtaane kenn ci moom bokk ci njabootu sëñ Touba di doomam waaye di soppeeb ñëpp di soppeeb jullit yëpp di soppeeb taalibe yëpp am xusuusiya jagle goo xam ni ñëpp a xam ne boo tuddee turam rek ñëpp bég kooku mooy Cheikh Mouhamadou Fallilou Mbacké ibnu Cheikhil Khadim ci la ñu bëgg a waxtaan ci bii point jëm ci Serigne Fallou moom mi nga xam ni kéemaan la goo xam ni yàllaa ko def kéemaan ci biir kër Serigne Touba def ko kéemaan ci biir l'islam ñu war cee ànd ak yéen war koo waxtaane Cheikh Mouhamadou Fallilou Mbacké nag dafay mbokk Serigne Touba ginnaaw bi mu nekkee doomam ba noppi dafay mbokkam nag lan moo tax ma ni mbokkam la ku ne xam na ni ci mbusoobe ci la nàmp soxna Xawa Buso mooy weejuram wu jigéen Seexul Xaddim sunu yaakaar di weejuram bu góor Cheikh Mouhamadou Fallilou Mbacké Serigne Touba bàyyi la ci moom waaye bala neexee nga ni Seexul Xaddim nijaay la ci moom dafa bokk ak moom ñaari yoon sëtu ci mbusoobe sëtu ci Seydina Hasan mi nga xam ne doomi Faatumata bintu Rasul la ak Seydina Aliyun karamallahu wajhahu kon di sët ci yanant bi alayhi salaatu wasalaam moom Cheikh Mouhamadou Fallilou Mbacké moo tax waykat ba ni ko shérif nga doomu shérifun bun shérifun tuuma jubluw la du xotti saatir du tas yaakaar du daw ku ko laaj ku laaj mu jox la nga géejal Cheikh Falli Ganiyu la ndax day shérif ñaari yoon baayamay nijaayam nijaayamay baayam yaayamay nijaayam baayamay baayam yooyu yëpp da koo boole moom Cheikh Mouhamadou Fallilou Mbacké mu séq kon ci diggante Mbacké ak mbusoobe Serigne Moussa Ka radiyallahu anhu bi mu koy woy
mu ni mooy doomi Shamsun wa Xamar. doomi Shamsun wa Xamar Shams mooy firi ci arab jant, Xamar mooy firi weer. kon ñaar ñi ko séq di soxna Awa Bousso ak Cheikh Mamadou Fallilou Mbacké ak sëñ Touba Xaadim Rasul da ngay mën a wax ni kon moom jant ak weer ñoo ko séq. kon moo tax mu ni ko mooy doomi Shamsun wa Xamar. Mbàkkeeg Mbusoobe duñu ko njar maanaam ci Mbàkkeeg Mbusoobe nekku ci njar piir la ci. lu ñu njar rek mooy am na lu ko rax sëñ Fallou piir la ci moo tax mu ni Mbàkkeeg Mbusoobe duñu ko njar moo nampi ñaari meeni gor mooy Cheikh Bamba ci xarnu bi kooku mooy Serigne Fallou Awa Bousso. suñu duggee nag ci juddu boobu yi laa dañu ciy dem da ngay xam ni wéejur wu baax la ko yàlla tànnal bi soxna Awa Bousso. soxna Awa Bousso laata muy ñëw suñuy nopp ci kër Serigne Touba fekkoon na mu liggéey ci kër góoru yàlla gu mag wàlluy Kamal buñ daan woowee sëñ Abdou Kumba Aan Ñang. sëñ Abdou Kumba Aan Ñang moo ko yoroon ba am ca sëñ Afia Ñang waaye dafa am benn bis sëñ Abdou Kumba Aan Ñang wàllu yi la woon bu am gis-gis ci liy ñëw ëllëg mu wax soxna Awa Bousso mii nekkoon ci këram ni ko soxna Awa mu ni ko labbayk mu ni ko man de gis naa ni xëy na bala moo yàgg dinaa génn àdduna man mii la yor. soxna Awa Bousso ni ko sëñ bi doo bàyyi li ngay wax mu ni ko dëgg la ndax dafa am lu ma sunu borom wan te wóor na ma ni rek sama génn àdduna soreetu ndax sunu borom damaa wan démb ci guddi ni dangaa war a am doom joo xam ni dina jariñ waa àdduna bépp jariñ waa bàmmeel jariñ waa ëllëg doom ju màgg aw tur doom joo xam ne àdduna bépp dinañ ko topp ñëpp dinañ ko sopp doom ju rëy ak wilaaya ak baatin doom jooju dafa war a ñëw ci yow te doom jooju ñor na ba agsi ba noppi te dañ maa xamal ni duma ko jur man mii la yor. su fekkee doom jooju nag dafa war a ñëw te taxaw na temm ci ñëw te man mii la yor duma ko jur te fas yéenewu ma ci sama dund bàyyi la ndax gërëm naa la kon xam naa dama ci jànge ni damay wàcc liggéey keneen jël la ka lay jël mooy jur doom jooju. lii la ko sëñ Abdou Kumba Aan Ñang wax mi nga xam ne moo ko yoroon ñu tekki as diir mu wàcc liggéey Seexul Xaddiim sunu yaakaar am soxna su ko sunu borom tegtal mu war koo jël ba mu ko waree jël mu waxtaan ceeg soxna Penda Buyo Jóob may mbokkam soxna Penda Buyo dégtal ko soxna Aminata Lo mii wéejuru sëñ Mouhamadul Moustapha waaye bi mu ko dégtalee ñam ca yónni laata ñuy ñëw fekk na sëriñ Mbusoobe nijaayam wax ko ni ko balaa gan googu di dikk suma sañoon soxna Awa Bousso dina fi jiitu ci sa kër moo tax soxna Awa Bousso jiitu na fa soxna Aminata Lo juróom benn weer sëriñ Touba jël ko nag ca la am sëriñ Fàllu mii nuy waxtaaneek mbokkam soxna Mariama Kunta Mbàkke kon sëriñ Fàllu kooku mooy wéejuram wu jigéen te soxna Awa Bousso nekkoon ku bari xam-xam nekkoon ku dégg alxuraan nekkoon ku sàmm am na sax version yu wax ni sëriñ Touba bi bind Matlabu Sifaa yi moom la ko doon dicté moo ko doon bind kon kookii mooy wéejuru sëriñ Fàllu sëriñ Touba Xaadim Rasul sunu yaakaar nag di wéejuram bu góor sëriñ Fàllu nag yemul rek ci sëñ Touba ma jur daa fexe woon ba nekk ab taalibe nekkoon murit saadix bu gëm sëñ Touba lëggeel sëriñ Touba baayam ba sëriñ Touba gërëm ndax keroog ba sëriñ Touba waxee ca Jolof woo mbokkam ma sëriñ Masamba Mbàkke rakkam woo sëñ Modou Rokhaya Bousso woo ko moom sëñ Fàllu woo sëñ Mouhamadul Moustapha magam ju tedd ja nga xam ni ñoom ñaar koo ci waxtaane nga morom ma keroog la sëriñ Touba wax leen ni leen maa ngi leen di xamal ni li ci sama kër taalibee koy maye du ma bàyyu kenn sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fàllu daal di xam seen bopp mu ni du ma magi kenn sëriñ Masamba xam boppam du ma nijaayi kenn sëñ Mor Rokhaya xam boppam mu ni li ci kër ci daal pastéef ak taalibeeg pas-pas moo koy maye ku fi ëpp ak taalibe daal di koy yóbbu sëriñ Fàllu ba mu ñibbisee dégg wax jooja mu dugg ci noppam bu tedd ba ca la bàyyee lépp jënde ko ak taalibe keroog la jël mbayam boole ca kaamilu alxuraan yu takk yu mu bind boole ca taalif bu rafet jox ko sëñ Touba boole ca la nekkoon wërsëgu addunaam ni ko bis ni ki tey jox naa la sama bopp ci beneen njëbbal bu bees di la xamal ni maa ngi jaayanteeg yow du ma doom ju bëgg a donn baayam de nekkuma koo xam ni day wuti lenn ci yow lu dul ak taalibe maa ngi lay jox kon sama njuréel di ko jënde ak taalibe soo ma joxee njëg li tamit ba fay ma jëlaat naa ko def ko hëddiye ci yow maa ngi sàkk ko ci yow Serigne Touba nga def ma mel ni jant ci kéemtaan lii rek laay wut ci yow waaye bëggumaa nekk doom ju donn baayam mooy bayit yooyu mu ko woyoon wax ko ni ko yaayu acheikhu nafisul murtaja yaa fatihan maa qablu kaana murtaja bi'tu bunuwatiya bil irada lakum li kay ahza bi xarqi aada min baadi ma shtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi gayri manni fal taqbaluha ya qadimu karaman la ziltumoo baynal baraya alama mu ni yow Serigne Touba yow mi nga xam ni yaay sang bi nga xam ni gis ku mel ni yow faat na yaa gën a yéeme ci àdduna ku la am na richesse yu àdduna yépp yow Serigne Touba
yow mi nga xam ne yaa fekkoon bunt yi tëje nga ubbil ñu ko ba ñëpp sunu yaakaar sooyul ba nu jot ci sunu yaakaar yi ñu amoon ci sunu borom. yow seexul xaddiim de jur gi ma jur neex na lool ndax yow la ñëpp yi wut si ta nga nekk sama wéjur waaye li muy neex neex damaa bëgg a jël njureel googi jaay la ko jënde ko ak taalibe soo ma fayee ba nopp ba ma jot ci sama taalibe ma defaat lépp hëddiyee ci sa jëmm ju tedd ji di ñaan nga nangul ma ko te remplacer ma ko nag ma nekk kéemaan ci wax jii ma waxanteeg yow. ni ko yow Serigne Touba Xaadim Rasul de mësoo deñ mel ni ab étoile mësoo deñ di mel ni drapeau di mel ni étendard ci dans toute l'humanité kon maa ngi lay ñaan nga nangul ma sama taalibe ci yow Serigne Touba Xaadim Rasul. wax na ko yeneen wax yu bari dinañ ci ñëw sax ci ay woyam am na fu mu koy wax naan ko yaa saydan fil maali qalla sharwaaw yaa muhibal fuaadi dëhra maswaaw mu ne yow Serigne Touba yow mi nga xam ni kawe ga nga am kawe ga fa nga toll ca sunu borom sa kawe nee na néew na nga gis fa kenn ku ko xandu wala ku ko jige kenn rek nga di cundum yow mi nga xam ni yaa sax ci sama xol bi lu ma la wax nekk na sama xol man sëñ Fall lu dul sëñ Touba waxuma la li nga xam moo ma dal li ma dal daal mooy Serigne Touba rek a sax ci sama xol fees ci dell dëkk ko wax na ca biir way woowa ni ko yow mii yaa raa iman misla cheikhi mahlan falasta taraahu nee na yow mii seeti ku mel ni sama sëriñ bii di Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul na nga dal defal bi kéeful na nga def tànk-tànk doucement bul dem fenn ku mel ni Serigne Touba dootoo ko xool fenn ba gis ko ku mel ni sëñ Touba amul ci dëkk amul cim réew nee na kon bul ko wëri ji ku mel ni sëñ Touba faat na wax na ca téere booba ba tey sëñ Touba ni saf ku dumooy li hubbil xadimi fardan arahu nee na julli de moom farata la ndax yàllaa ko wàcce ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci rajab fekk muy jamono ji ma feeñe julli kon ndigalu sunu borom la farata la nee na koor tamit farata la ndax yàllaa ko digle ci alquran ci suutul baqara nee na tamit aji màkka farata la ci ku am moyen yi tam man ko nee na ponki lislaam yëpp juróom yi bu ci ne farata la waaye gis naa beneen farata boo xam man fàllu maa ko gis muy farata ñu ne ko ban farata moo bokk ci faratay islam yi mu ni sopp Serigne Touba ba mu jaral la jooy man sëñ Fallou gis naa ko muy farata saf ku dumoo ay li hubbil xadimi fardan arahu gis naa kon tuur say rongoñ ngir sopp sëñ Touba moom yemook farata yi képp ku si bëgg sëñ Touba ba ko yëg sa xol ba koy jooyal ci say rongoñ ak rongoñ fa mu nekk na mu soree man sëñ Fallou gis naa ko muy farata kon nii la bëggee woon Serigne Touba waaye ñu ngi ci judd bi ba tey Serigne Fallou mi ngi gane àdduna ci jamono bi julli ñëwee ndax mu ngi gane àdduna ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci rajab ab weer la kasu boo demee ci xam-xamu adat ñi nga xam jàng nañu xam-xamu adat sëriñ see koy gën a xam bu ñuy def sarfu bu ñuy def astafurla isaab di calculer dinañu xam ni keef 20 lay taxawee 20 rasan yin di taxawee 7 20 ak 7 boo ko boolee 27 ngay am loolu mooy kasu rajab ab weer la ci ashhurul hurum yi la bokk weer yi yàlla war maal ta màggal ko rajab googi kon bu ñu nee kasu rajab muy firi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab mu dëppoog li alquran wax subhaana allazi asra bi abdihi laylan min masjidil haram ila masjidil aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu samiul bashir nga xam ni ci la yanant bi rañaane woon alayhi salaatu wasalaam dem jëli ji julli yàlla jox ko wa najmi isa hawa ma dalla saahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha alamahu shadidul quwa waaye foom bi foofee ba mu fa àggee suma dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awha ila abdihi ma awha alxuraan noonu mu ko leerale ci la yanant bi rañaanoon ci la jëri ji julli ci la ñu ko indil Serigne Touba wax na ca miimiya wooy na ko ca laamiya wooy na ko ca raiya wooy na ko ca xaafiya wooy na ko ca nuuniya yépp Serigne Touba leerale ko ca masiyaat ni yanant bi jëli ji julli bi mu koy indi kéemaan yi ci xew ci guddi gi la dil siwaat jóge na Makkatal Mukarrama reere fi ba noppi dem Baytul Maqdis ci Jérusalem jóge fa yàlla invité ko mu jàkkaarloog suñu boroom bil gis mi war roox ci jàpp yaramam ak ci jëmmam yanant bi jox ko julli juróom mu indi ko li ci xew ci mu wàccel ko aw xeetam muy julli juróom sëñ Fall da daan wax naan sama gane àdduna neex naa xam waaye sama gane àdduna neex naa xam julli dani yanant bi dañu lay rek mën a cëpp lay yi mën a cëpp fi nekk yanant bi dañu lay yi mën a cëpp kon ba yanant bi ne lay yi jëm indi ñu julli ci la sëñ Fallu ne cëpp ñëw ci àdduna indi nu teraanga kon gane àdduna ak sëñ Fallu moo dëppook anniversaire julli ba yanant bi jëli ji julli ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci rajab ci la Seex Muhammadu Fàllilu Mbàkke feeñ di guddik àjjuma mu feeñe ko fii ci Daaru Salaam ci li gën a not ci wax yi ndax am na werante waaye nag ixtilaaful ulamaa rahma yanant bi nee na wuutey borom xam-xam yërmande la am na ñu wax ni Touba la ko defee waaye soxna Awa Buso sëñ Touba da koo jox ndigalu indi sëñ Fàllu laata jant bi so mu indi ko Daaru Salaam moo tax ñu jàpp ni Daaru Salaam la
am ñu ni déedéet Daaru Salaam la ko defee lii seen tegtal mooy saa bu guddi Kazu Rajab masaa jot sëñ Fallu fa lay dem ca bërëb ba mu feeñee bu fa nekkee jaamu fa yàlla ba suba ga mu dem ca kër sëñ Afe Ñang siyaar door a ñibbisi fii nga xam ni mooy Touba. waaye lu ci mën a am rek mooy ñaar yépp am na tegtal yu wóor kon bu fekkee Daaru Salaam la ko defee tamit Daaru Salaam tudd na yàlla tudd na ko ci biir alxuraan ci sootu Yunus boo demee ci sootu Yunus aaya ñaar fukk ak juróom aaya 25 yàlla moo ni wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yasha ila siratin mustaqim nee na man yàlla daal dinaa wootee ci sama kër jàmm gi tudd Daaru Salaam mu bokk ci këri aljana yi yàlla moom mi nga xam ni ku jub moo la jubal ku tege ci siratal mustaqim ci droiture yàlla moo la ko may kon Daaru Salaam googi fa la Sëriñ Fallu feeñ ci li gën a not mu ngi dëppoog atu 1886 am na ñu wax 1888 waaye boo xoolee ni 82 ans la sëñ Fallu dund 68 la fi jóge 1886 day gën a wóor ci la sëñ Fallu feeñ ndax mu ngi génn àdduna 1968 te dunduk sëñ Fallu ak li mu aaya sootu Yaasin ñoo tolloo sootu Yaasin 82 aaya la Sëriñ Fallu 82 ans la dund mu ngi génn àdduna 1968 soo ko ci defee soustraction wàññi ko da ngay am 1886 ci la sëñ Fallu feeñ ci Daaru Salaam feeñam it am na kéemaan yu ci xew ndax bi mu waree ñëw Sëriñ Tuubaa woona Maam Mor Jaara Borom Saam mii magi sëñ Tuubaa woona Sëriñ Busoobe mii nijaayam wax leen ni leen gan gu rëy damay jóge ci sunu borom nar a ñëw ci sama njaboot gan googu guddik àjjuma ji lañ koy séentu su ñëwee dina indiwaale lu doon ngëneel ci sunu borom indi ko sama kër gan googee ci sama doom yi la war a bokk ku yéeme lay doon sama gan googee di ñëw nag jamono bi ñu koy tànn la aw tur damay fekk ci xalwatu day fekk ma dugg di yàlla ak sama borom waaye yéen ñi nga xam ne yéenay sama mbokk jege ma lool muy sëñ Bousso bi di sama nijaay bokk ak maam Mariama Bousso lépp ak sëriñ Maam Mor Jaara Borom Saam di sama mag yéen laa bëgg jamono boobu ngeen tànn la ma tur wi ngeen may joxe jël tam jëmm jooji yàlla kat ak yenentu beeg man Ahmadu jiitu nañ leen ci tànn nañu tur wi ba noppi ndax boo leen nee Muhammad na ngeen ci yem waaye na ngeen teen xool ci jaww ji ci asamaan li war a topp ci turu sama doom jooju yàlla dina leen ko jox dina yebal jundulaayil xaalis bi ñu wàcc ba premier asamaan tàllal leen li topp ci tur wi ngeen di tekki seen bët noonu ngeen koy tudde loolu mu ngi nekkoon kon ca aljuma joojee ba nga xamee ni kon war naa am sëñ Tuubaa waxoon na tamit ni kii bind toqantalam na ko denc ba timis ndax sëñ Fallu ragal yàlla gi ak sàmm gi di koy ganewaale àdduna koor lay dikkaaleel sama gan googu te su dikkee da koy woor comme woor lay dikkaaleel nag toqantal mën nañoo bàyyi ba timis mu door koo jëfandikoo waaye bi nga xamee ni bis bi ñu koy tànnal tur jot na soxna Xawa Buso miy wéejuram nee na bi nga xamee ni baayam boobu di sëñ Maam Mor Jaara Borom Saam ak sëñ Buso moom i di maamam daje nañu ba war koo tànnal tur ñu waajal ko ba tëral ko ci lal bi laata ñu koy indil tur wi dem ci biti di ko tànn nee na gis naa sëñ Fallu mu ñu ñokket jug toog ci diggu lal bi féete penku bi kon moom kéemaanam da koo tàmbali ci gane àdduna ñu tànnal ko kon Muhammad bi ñu ko waxee jundulaayil xaalis bi ñoo wàcce li ci topp di alfadil Muhammadul Fadal mu nekk tur wu yéeme wuy firi ngëneeli yàlla yi daje na ci Moustapha turu yanant bi la yow boroom ngëneel yi tur woo yi nga xam ne alxuraan tuddoon na ko ci sootul jumaa moom la Sëriñ Tuubaa tànnal sunu jàmbaar jii di si am Amadou Fallilu Mbàkke ndax waxoon na ni zalika fadlullahi yuuti man yasa walla zul fadlil azim ci sootul jumaa tur wu tedd woowu di alfadil moom lañ ko tànnal Muhammadul Fadil mooy turu Sëriñ Fallu Mbàkke mii nu war a waxtaane bi mu ganee àdduna tamit yi ca xew yëpp bari na du xaj ci temps bi waaye ci gàttal bi mu tollee ci war a dal war a jàng sëñ Tuubaa tànnal na ko ñu mën a jàngale ndax Sëriñ Daam Abdourahman Lo moo ko jàngal alquranul karim jàngal na ko ba mu mokkal alquran bind na ci ay limi kaamil bindal na sëñ Tuubaa lu tolloo 40 kaamilu alquran 40e kaamilam bi mu matee bi mu koy jébbal Sëriñ Tuubaa sëriñ bi daf koo téye xool ko ba mu neex ko mu ni ko Fallilu mu ni ko Mbàkke mu ni ko sa kaamil bi rafet na lool waaye am naa sa yóbbante sëñ Fallu ni ko lanay yóbbante bi mu ni ko yàlla mi sàkk jaam ñi moo ma yóbbante ci yow nee na kaamil bu rafet bii nga ma bindal moom it dafa bëgg bu mel nii sëñ Fallu ni ko yàlla su ko bëggee ci man daf may neexal damay fay sëñ Tuubaa ni ko lu mu lay neexal mu ni ko na bàyyi ba ma àggal kaamil bi ma wan ko mu xool ba xam jaral na ko sëñ Tuubaa ni ko sunu borom nee na mën ngaa tàmbali kaamil bi sëñ Fallu jël tempsam tëju ci kaamilam boobu di ko toppatoo la ca war a dem yépp dem ca ba mu àggee mu ñëw jébbal ko Seexul Xadiim ni ko wan ko yàlla mu xool ndax kaamil bi jaral na ko sëñ Tuubaa niir ko ba mu neex ko mu reetaan ni ko sunu borom nee na kaamil bi neex na ko léegi dalay laaj lu mu lay fay
sëñ Fàllu ni ko li may faye weesuwul yow sëriñ Tuubaa mi ku la sopp ci xolam te muy dëgg bu ëllëgee bu ma lakk. sëñ Tuubaa ni teg kom yàggam ni ko suñu borom ne nangul na la ko ci kaamil bi kon sëriñ Fàllu dimbali na ku bëgg sëñ Tuubaa. kon alxuraan ju rëy la amee, alxuraan ju rëy mokkal ko déggoon ko déggin woo xam ne wu yéeme la, bind ko ay lim jébbal ko sëriñ Tuubaa. am na ci boo xam bi mu koy bindal sëñ Tuubaa di 28e kaamilam da koo booleeg këram gi ci gaaru Jurbel njaareem, boole ko ak way yu rafet yooyu yi ma la waxoon, boole ca tam ay taalibeem, boole ci am mbaayam lépp mu jox ko Seexul Xaddim ngir bëggum bëgg sëriñ Tuubaa. loolu yi mooy 28e kaamilam. sëriñ Fàllu jàng na kon sëñ Daam Abdourahmane Lo, te damay wax ni sëñ Daam mooy bibliothèque yoon wi ci alxuraan. sëriñ Daam sëñ Musaa Ka bi mu koy woy wax na ni ku judd ci Mbàkke yaa ko xamal boroomam, kon Mbàkke yëpp moo jàngal alxuraan. sëriñ Daam Abdourahmane Lo damay wax ni doy na ci moom ngëneel ak ndam. 1943 la fi jóge bi mu wàccee liggéey ñeent yi daje ci moom, man day waxuma kenn amu ko waaye ci moom laa ko mës a déggee. ñeent yi sëñ Daam dajale na ko 1943 bi mu wàccee liggéey. Alaaji Mbàkke Buso mi nga xam ni moo jullee sëriñ Tuubaa miraas njabootam, sëñ Mbàkke Buso ko jullee de moom sëñ Daam Abdourahmane Lo. 1943 bi mu wàccee liggéey biñ ko jàppee ba koy rob ci bàmmeelam sëriñ Fàllu mii may waxtaane moo téye tànk yi. 1943 biñ ko waree rob sëriñ Mouhamadul Moustapha al Karim taawu sëñ Tuubaa bu tedd ba nga xam ne lépp mooma moo jàpp ci bopp bi biñ koy rob. 1943 bi ñuy rob sëñ Daam Abdourahmane Lo sëriñ Basiiru Mbàkke borom taar baak ndëg ma xam-xam ba moo ko nangu ci biir bàmmeelam. yooyu daje na ci sëñ Daam. sëñ Tuubaa mayoon na sëñ Daam ñett yu jafe, may naa la kàttanu malaaka, may naa la muñuk suuf, may naa la tabek taw. sëñ Daam moomee kon moo jàngal sëñ Fàllu alxuraan. waaye sëñ Maam Mor Jaara borom saam di magi sëñ Tuubaa ñu koy wax magi mag moo jàngal sëñ Fàllu xam-xamu fiqh jurisprudence, moo ko jàngal attey diine yépp. Maam Mor Jaara moo ko jàngal. wooyoon naa ci benn article en français leeral ko ci sax, nee naa appelé affectueusement Galas de son vrai nom Mouhamadou Fallilou Mbacké. Il est né un vendredi 27e jour du mois de Rajab de l'année 1886 à Darou Salam, frère cadet de Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké de 6 mois. Serigne Fallou Mbacké fit ses humanités coraniques, c'est Serigne Dame Abdourahmane Lo à Darou Alimul Khabir, plus connu sous le nom de Ndam. C'est Mamor Diarra Mbacké qui lui a appris la théologie. kon Mamor Diarra moo ko jàngal xam-xamu diine di théologie ci atu 1900 ba 1900 côté yooyu yëpp ba 1903 bi Sëñ Tuubaa di dem Gànnaar. moo ko jàngal kon théologie xam-xam boobu. waaye sëñ Fàllu yëmu ci jàng na ci baayam bu ñuy wax maam Cerno borom Daaru Muxti, jàngal na ko mantiq, jàngal ko balaaxa, jàngal ko naxwu, jàngal ko aruut, jàngal ko lu bari ci xeeti xam-xam yi maam Cerno. moo tax sëñ Fàllu ginnaaw bi daana wax naan maag sama mag gi sëñ Muhammadul Moustapha sunu baay Cerno moo nu jàngal bañ ñi xar mu yar ñi bañ ñi nër. kon sëñ maam Cerno jàngal na ko. sëriñ Fàllu moom mii ginnaaw xam-xam yi mu peeg mënuñ cee dugg du jeex, fu ne mu jàng fa, nekkoon géeju xam-xam, nekkoon géeju xikma, woy yu rafet ci àdduna, nekkoon ko mokkal fànni xam-xam yëpp jeexal ko. ginnaaw ba nag ci tarbiyew dafa sóobu ci jamono yi sëñ Tuubaa dafa tarbiyewu, ndax bi mu tollee ci jàng sëñ Tuubaa boole na ko sëñ Masamba Mbàkke, boole ko ak sëriñ Omar Mbàkke Gelongal di seen mbokk doomi sëñ Mbàkke Kajoor sëñ Ibra Mbàkke, boole ko sëñ Mouhamadul Moustapha, wut téere xam-xam yi ñu war a soxla yépp ni leen man sëñ Tuubaa maa leen jox téere yi bëgg ngeen góorgóorlu ci njàng bi. Fàllu mu ne ko Mbàkke mu ne ko yaag sa mbokk yii na ngeen góorgóorlu ci njàng, su ngeen góorgóorloo ci njàng lu ngeen bëgg àdduna ak àllaaxiraat naa leen ci fekk defal leen ko. téere yi ma leen wutal nag li leen ci war mooy yër ko ak jéem koo mokkal, jéem koo xool, waaye man sëñ Tuubaa teel gee mokkal ak bañ gee fàtte maa leen ko gàddul dinaa leen ko ci defal. moo tax ñoom xam-xam kenn niru leen ci, ñoo raw ñëpp ci xam-xam. sëñ Tuubaa teel koo dénk ci njub, mu nekkoon jëmm ju jub, ndax wax na ni am na baat bu mu mës di seet ci alxuraan ci xaamuus mooy encyclopédie arabe, mooy wala dictionnaire yu mag yooyu nga xam ni loo soxla ca nga koy fekk. nee na mës na di seet benn baat mu ñëw ci sëñ Tuubaa daal ni Seexul Xadiim man de damay seet ndax amee nga xaamuus nga dimbali ma ci ndax daa am baat bu may wër. nee na bi mu ko waxee sëriñ bi dañuy tekk lu yàgg bañ koo tontu. sëñ Fàllu nee na sax man am naa ci yaraanga su ma yëgoon bañ ko koo laaj comme nii mu noppee daf maa jaaxal. nee na bi mu toogee lu yàgg sëñ Tuubaa ni ko comme xaamuus nga soxla xaaral ma seetal la xaamuus. bi sëñ Tuubaa ne ñokket wuti maktaba bi mooy bibliothèque bi laata muy àgg ci téere bi mu soxla xaamuus bi moo daw gàttandu sëñ Tuubaa agsi ci ay loxoom. sëñ bi ni ko nikk téye ko fekk sëñ Fàllu fi mu toog mu ni ko jàbbu xaamuus bi ni ko xóoma ban baat nga ciy seet waaye man Ahmadu mii de bu ma sañoon nga xoola ma ci baatu hudan
hudan mooy firi njub droiture mu ne ko xoolal ma ci baatu hudan sëñ Fallou nee na bi mu ubbee xaamus bi sama bët ci la tege juste sama loxo tege ci mu ni Mbàkke daa mel ni xawma lu xew de waaye baat bi ñu la doon xaar sëñ Tuubaa ni ko waaw baat boobu di hudan xawma lu la taxoon a jug waaye li xaamus di rëy rëy budul hudan jooji amu ci solo njub rek am solo na nga ci góorgóorlu sëñ Fallou ni ko incha allah mu dellu ni ko Fallou mu ni ko Mbàkke mu ni ko garab googu ñuy wax ron ndax xam nga ko garabu ron sëñ Fallou ni ko ah dinaa koy romb rek waaye awma ci xam-xam sëriñ Tuubaa ni ko ndax mës ngaa gis gone gu léej mooy gone gu gu tëtu ba ciy jànge yéeg ndax mës ngaa gis gone gu léej gu ëppal bay jànge yéeg ci ron sëñ Tuubaa laaj ko sëñ Fallou ni ko mësuma koo gis de mu ni ko njub ga rek moo ko may ron dafa jub xocc dem lu mat 100 mètres ca kaw jub xocc doo gis genn gone mu ciy jànge yéeg kon njub ak ko may ku njub ñëpp tegge la kenn du la ñemee tooñ ni ngeen góorgóorlu ci njub sëñ Fallou nekkoon jëmm ju jub nekkoon ku bëgg sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nekkoon ku fonk njabootu sëñ Tuubaa gi nekkoon ku rëyuk wilaaya ku rëyoon ak wilaaya la lu mu bëgg rek yàlla fekk ko ci saasi Fallou dégg nga dégg ne Fallou daa jubóog boroomam ñi ko xam dëgg nee nañu su masaa ngaa wax rek sunu borom def ko su kafee wax sunu borom def ko su tàccoo wax sunu borom def ko noonu la jubóo woon ak yàlla sunu borom bëggoon sëriñ Tuubaa lool ba jeex ci tàkk wax naa léegi ay firnde ci fi mu jaar ak sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul kon xam-xam bi mu ko jeexalee tarbiya tamit sëñ Tuubaa da koo tarbiyal boppam ndax am na jamonoy koor sëñ Tuubaa boole leen ca gànnaar moom ak sëñ Masamba Mbàkke sëñ Omar Mbàkke ak sëñ Mouhamadul Moustapha ñoo ko defaral mbaar ma ku ne yor benn keno keroog metti na lool ak seen koor googu ba am taalibe yu ciy bëgg a jàpp di ci leen dimbali sëñ Tuubaa dañi taalibe yooyu bàyyi leen ku ma bëgg a añ ci man da ngay may nangoo liggéeyal bàyyi leen ñu liggéey ngir ma mën leen a cëral noonu lañ def keroog liggéeyal sëñ Tuubaa keroog sëñ bi bëgg na ci ñoom ba jël ndab def ci xéewal teg ko barkeelu jox leen ni barkeelu leen damaa bëgg bu ngeen fi jógee ku ngeen bokkatil ndab barkeeloondoo ak moom yàlla jéggal ko àdduna ak alaxira loolu sëñ Fallou amee na ko ci sëriñ Tuubaa bëggoon sëriñ Tuubaa ba jeex ci tàkk lu ne woy na ko sëñ Tuubaa bëggoon njabootu sëñ Tuubaa gi sagal leen lool gisam ji mu gisoon sëñ Tuubaa daana wax naan nañ jàpp sëñ Tuubaa nañ ko nikk waay nañ ci jàpp rek waaw nañ ko dann xam naa duñ ko jot sax moom kenn mënu koo jot waaye buñ ko nee ko dann rek topp ko duñ ko jot waaye ñu tam kenn duñu jot daana wax it nañ jàpp sëñ Tuubaa mii nañ ni ko nikk téye waaw sëñ Tuubaa mii rek waaye ku ko jàpp ma jàpp la ku ko fi ni ñukk nag ma ni la fi ñël man Fallou kon sëñ Tuubaa rek a ko ñor nañ ko jàpp ni ko nikk ku ko fi ni ñukk nag ma ni la fi ñël man Fallou kon sëñ Fallou ku bëggoon sëñ Tuubaa la moo àggale sëñ Tuubaa tam mébétam muy jumaa ji nga xam ndigalu sëñ Tuubaa la moo ko àggale ba mu àgg 1963 le 7 juin sëñ Fallou àggale liggéey bi woote ba àdduna bépp teew mu génne junni ca booba jamono ni ko xam ku may tudde sooror bu mag bi ma jox la sama junni bi ñii naa ne ko Seydina Aliyun mu ni yayoo na ko waaye tuddewu ma ko Omar mu ni tuddewu ma ko noonu Ousmane tuddewu ma ko noonu ku ne tudd nañ ko ci mag ñi mu ni tuddewu ma ko noonu ba mu yàgg mu tàccu leen xanaa damaa dugg seen xel yi jaxase ko mën leen a xam ki ma koy tudde ki ma koy tuddee junni daa jafe sama junni bi da ngeen ko dul dana lekk rek ki ma koy tuddee ba ma ganee àdduna ca Daaru Salaam moo ni woon bu ma ko fàtte du ma ko fàtte mukk mooy sama baay Seex Rafal mooy borom taalibe ju rëy gi kuy duggati mu seere la kuy génn mu seere la lampa ngoog kon moo sagal maam Seex Rafal moo bëgg Seex Rafal am na jamono boo xam ni bu ma duggee ci maam Seex Rafal sax naa leeral lool maam Seex Rafal sëñ Tuubaa dafa xëy woolu ko mu wuy ji ko ànd ak sëñ Yaaram Mbay mu woolu sëñ Fallou wuy si ko sëñ Fallou bi mu ñëwee sëriñ Tuubaa daf koo jox këllu wen boo xam ni da cee def ndawalu ginaar ni ko demal ca mbaar moomu sa baay Seex Rafal nga fa toog ngeen àndandoo xéewlu sëñ Fallou gàddu ko ñëw fekk maam Seex Rafal fi mu toog mu nuyu ko ni ko baay Seex ku tedd ki nee na ñu bokk xéewlu maam Seex Rafal ni ko bisimilaay jàmm xaj du lekkandoog boroomam ab xaj day xaar desit lay lekk te yéenay sunu borom araam na ci man may bokk ak yéen ndab xam nga lu xew Mouhamadou Fallilu da ngay toog xéewlu ba àggal soo àggalee sa desit moom laa soxla maam Seex Rafal sëñ Fallou wax maam Seex Rafal ni ko xaj desit lay xaar seen xaj la xaaral ma xaar desit sëñ Fallou toog di xéewlu ba mu yàgg mu laaj maam Seex Rafal ni ko man de bàyyi seex am na lu ma bëggoon nga leeral ma ko ndax ren jii laa wàññi sa digganteeg sëñ Tuubaa di ñeen fukki at ba nga jébbuloo Mbàkke Kajoor ak léegi ma bëggoon a xam lan nga gis ci sëñ Tuubaa lu bees ci yow loo xamul woon ba nga jébbuloo léegi maam Seex Rafal ni sëñ Fallou bu dee loolu am na de lenn dong laa seetu ci sëñ Tuubaa mii ci biir loo xam ni ba may jébbulu wax dëgg yàlla ak léegi xawma woon ko ci moom
mooy bijjaaw bi ma gis ci moom mu bees tàq ci moom te xaw ma woon bijjaaw bi waaye bu dul bijjaaw bi de na sëñ Tuubaa meloon dara yokku ci dara wàññiku ci na mu jaxasoog boroomam rek la mel. sëñ Fàllu ni ko ëskay bi mu àggalee xéewal googu gii jox ko maam Cheikh Rafal maam Cheikh Rafal di barkelu sëñ Fàllu dugg ci kees gi sëñ Tuubaa ni ko ana sa baay Cheikh mbaa xéewlu na. sëñ Fàllu ni ko man de damaa yéem bi ma ko waxee kaa ñu xéewlu daal daf maa wax ni xaraam na ci moom bokkandook nun ndax moom mooy sunum xaj te xaj du lekkandook boroomam xaj desit lay lekk. sëñ Tuubaa ni est-ce que ci man ak Ibrahima Fall ñun fukki at ci dañ ba mu jébbaloog léegi ca Mbàkke Kajoor waaye dara soppiwugul ci moom de lu yokk wala mu wàññi ko ci moom lu dul xanaa taalibe gi dong la mës a am bi jaaw dong yokk ci Cheikh Rafal de waaye pas-pasu Cheikh Rafal dara yokku ci dara wàññiku ci pour wan la kon ni ñuy amee connexion ñoom ñaar da seeni wax yëgoowuñu mu juboo noonu loolu sëñ Fàllu lañ ko waxante loon sëriñ Fàllu noonu la bëgg woon maam Cheikh Rafal Baabul Muridiin daan wax naan àdduna li muy rëy rëy muñ ne maa ngi ci yooyu suuf ndax suuf a dàq muñ ñëpp ku baax dina dox ci kawam ku bon dina dox ci kawam lu ñu wàqi sànni ko suuf jël lépp waaye boo duggee ci biir suuf lépp a weex tàll set wicc nee na kon man suuf laay roy ci ak muñ ne waaye sama baay Cheikh Rafal laay roy ci ak taalibe kon taalibe ak maam Cheikh Rafal sëriñ Fall loo ko njëkk a seere ñëpp sëriñ Fall moom mii nag bëggoon njabootu sëñ Tuubaa gi lool ku ne mu seereel la wax ci yow lu rafet wamaa yu jaarika fil baydaani min ahadin fil ilmi wal xilmi aw fil jóodi min nasabi loolu sëñ Falloo koy woy ko sëñ Baara rakam dani yow sëñ Baara kenn du gam-gam leeg yow ci xam-xam ak ci lewet ak ci baatin ak ci tabe askan wépp laa wax kenn mënu cee gam-gam leeg yow te sëñ Baara rakama kon sëñ Fallu ku rafetaloon liggéey bi la digganteem ak waa kër sëñ Tuubaa gi bi mu waree wàcc liggéey 68 tam bi mu waajalee boppam ba noppi kayit la jël bind ci ni su ma wàccee liggéey na ma sëñ son yi bu Mbàkke jullee sëñ son yi boo ko jullee 68 fala ak juboo ak ànd nekk benn mën a yem ñoom ñëpp su tudde leen doom ab taawam sëñ Modou Moustapha Fallu magam la ko tudde sëñ Modou Moustapha Mbàkke al Karim mi nga xam da koo bëggoon ba du ko sàllalu sama mag ju baax ji rek lay wax ngir bëggum bëgg sëñ Mouhamadul Moustapha bëggoon loolu sëñ Abdou Lahad wax naa ko ca waxtaanu sëñ Abdou Lahad wax da ko daan gane ji di ko fekk kàbb gay di ko fekk belel bëgg ko lool tudde ko doom ñu tuddante ay doom bëggoon loolu sëñ Murtala tudde ko doom mooy sëñ Murtada doomam ji mu soxna juma sëy yàlla na fi yàgg te wér amuk taalibe loolu tu nuru sëñ Fallu tuddee njabootu sëñ Touba gépp kon ci gàttal doom ki mu tudde sëñ Son bu mu ngi Paris ci France yàgg na fa lool ñépp la tudde ay doom bëggoon loolu maam Cheikh Rafal njabootam dugg ci kër njabootu maam Cheikh Rafal denc na soxna Adama Fall di doomi Sërif Asan Fall mu maam Cheikh Ibra Fall ci la am Sëriñ Moodu Xabbaan Mbàkke di doomi sëñ Fall denc na soxna Say Fall mu sëñ Moodu Moustapha Fall mu maam Cheikh Rafal ci la am sëñ Abo Mbàkke Abool Mubaarak sëñ Mbàkke bu su taw xalifaam biir fi nekk tey denc na ci kër yëpp denc na ci kër Sërif Asan denc ñoom soxna Kunta Fall fu ne sëñ Fallu jël na fa fuy sagal maam Cheikh Ibra Fall Babul Muridi nekkoon jëm joo xam ni mu boolee spirituel ni la boolee temporel ndax sëñ Fallu moo dimbali la temporel Sëriñ Touba moo fal Blaise Diagne bu faloo ci sëñ Touba la ko amee premier député noir lu di ma la dajeeg Sëriñ Touba rootal ko xàndi ndox may ko plume may ko encre may ko feuille blanche ne ko taggal Rasulullah Sëriñ Touba woolu Blaise Diagne mu ñëw mu ne ko noo tudd mu ne ko Blaise sëñ Touba daa bañoon tur wu yéefare boo déggee alxuraan naan bi sa ismul fusuuqi ba'dal iman tur wu yéefare te ceddawe yàlla bañ na ko ginnaaw bi ngeen gëmee yàlla sëñ Touba noonu la ko bañe woon moo tax mu ne ko noo tudd Blaise am Iblis mu ne ko Blaise sëñ bi ni ko looy def mu ne ko politique sëñ bi ni ko loo ci bëgg mu ne ko nekk premier député noir jiite AOF Afrique occidentale française ngir àq ak yelleefu nit ñu ñuul ñi ma laajal leen ko ci tubaab bi sëñ Touba ni ko may naa la ko diiru ñaar fukki at Blaise Diagne moo falu 1914 mois de mai ba mois de mai 1934 ci la décédé ñu suul ko Soumbédioune loolu ñu jàng histoire xam nañu ils vont me donner raison kon Blaise Diagne moomu paloom ci sëñ Touba la jóge sëñ Moussa Kat wooy na ko nag nee na keroog la Bamba gis waaju naan Blaise mu naan ko yaay Blaise am Iblisa mu naan ko maay Blaise ab duwaañ laa dinaa la dimbali sa jaamu waañ laa Blaise fop na yéeréem ya yóbbu lu di ma ci kër commandant ba di leen tere duma ànd ak waa ñuy wax ma seen rootal Bamba xandi waa gaal ga yépp naan ca ba mandi may ko fa plume bu ànd ak encre boole ki daa Bamba guróom du sànkar daa liggéeyal Bamba ama jëy sasin moo tax mu watkat ya ama bal sasin kon Blaise Diagne fii la faloo waaye bi mu demee
ba wàcc liggéey Serigne Touba Serigne Fallou ñëw Senghor Léopold Sédar Senghor ku nekk xam na ni nekkul woon jullit moo taxawaloon mouvement bu ñuy wax négritude moom ak Léon Gontran Damas ak Aimé Césaire ñoo nekkoon tête de file yi pour xeexal nit ku ñuul àqam ak yelleefam ñi jàng la littérature africaine xam nañu li ma wax. Senghor moom bi mu ñëwee taxawal parti politique am ànd ak Lamine Gueye maître Lamine Gueye notre premier avocat bi ñu taxawee maître ku ñuy wax Bagam Ndiir ti magu góor gi Alassane Ndiir di chef notable lébu moo njëkk a wax seen diggante dina am tas bi ñu tasee mu taxawal parti politique am bi mu xamee ne Sénégal gii lu fi waay bëgg jaar ci Serigne Touba ca la Senghor fexe ba taqoog Serigne Fallou def ko baayam ci lépp taqoog moom jige ko lool. bi nga xamee ni ñu ngi xëccoo réew mi mu koy xëccoog ñu nekk ay jullit moom du jullit sëñ Fallou ni ku fi njëkk a ñëw tudduma sëñ Touba ma jox ko réew mi loolu sëñ Fallou wax. booba ku ñëw rek wax say ambition politique waxoo wax dara ci sëñ Touba loo koy liggéeyal te sooy ñibbi bu la sëñ Fallou joxee xaalis da nga koy nangu 50 000 à l'époque ba Léopold Senghor ñëw sëriñ Fallou dégglu ko mu ni ko fexe naa ba indil la autorisation bi tax jumaay sëñ Touba ji taxaw mu ngi nii sama loxo Paris laa ko jële ni ko Mbàkke man dama laa xool xam ni sa bëgg-bëgg génnul sëriñ Touba ma bëggoon laa fekk sa bëgg-bëgg ngir nga fekk ma sama bëgg-bëgg sëñ Fallou ni ko yow luy sa li bëgg-bëgg wax nga dëgg sëñ Touba rek la bëgg yow luy sa bëgg-bëgg mu ni ko sama bëgg-bëgg mooy jot ci réewum Sénégal sëñ Fallou ni ko Senghor seng ca kaw bu la kenn piis bu ñu la piqi-piqal Falloo la fal toog ba doyal jox ko la neex mu toog jox naa la réew mi ne la ñëpp ne jàkk mu dem ba 2001 bi mu dee moom Senghor ñëpp naan jàkk néewam ngir waxi sëñ Fallou ja mu jox ko réewum Sénégal sëñ Fallou jox ko 50 000 mu delloo ko ni ko Mbàkke teraanga la rëy na waaye dama koy defaat addiya man damaa bëgg liggéeyal sëñ Touba ci la am ambition sëñ Fallou jox ko réew mi ku ne xam na ni moo fal Senghor waaye Houphouët-Boigny Félix Houphouët-Boigny c'est l'ancien président ivoirien moo jiite Côte d'Ivoire de 1960 à 1993 la décédé mais en 1965 dafa feebar moom Houphouët-Boigny médecin yi gën a xarañ tiim ko ni ko kenn mënu laa sauver sa espérance de vie mënatu la dépasser 3 ans plus tard en 68 dootoo ko fekk mu jaaxle wax ko Senghor ni ko dañuy wax rek ki ma xam muy sama docteur moo man docteur yëpp mooy sëñ Fallou nañ àgg ma wax ko Senghor moo ñëw wax ko Serigne Fallou ni ko sama mbokk Félix Houphouët-Boigny dafa nekk président ci Afrique dëkk bi ñuy wax Côte d'Ivoire am ambition ci liggéeyal réewam liggéeyal Afrique def fa 5 ans de pouvoir feebar dal ko ñi xarañ ñëpp ci pak Mbàkke tiim nañ ko neeñ day dee mu wóor ma ni soo ci waxee yàlla dina la rus ba bëggoon mu toog àggale liggéeyam sëñ Fallou ni ko yeewu nga lool wax nga dëgg man mii maa jubóog yàlla Léopold mu ni ko waaw mu ni ko da nga naan jàkk xool ma soo fi jugee nga dem Côte d'Ivoire ci Abidjan nga ne jàkk xool Houphouët-Boigny mu àggale liggéeyam waay Senghor jugee fii xool sëñ Fallou dem xool Houphouët-Boigny dundaat na 28 ans mu ngi génn àdduna 93 pour àggale mission kookoy Serigne Fallou kon moo dimbali le spirituel mais aussi le temporel soo demee biir Arabie Saoudite Mouhamadul Bakhir naar la tuddi na doom sëñ Fallou bi mu soxlaa Jidda sëñ Mouhamadou Diaw affairiste la yónni moo ñëw ci sëñ Fallou bi mu ko waxee sëñ Fallou dani ko nuyu ma boo demee nuyu ko mu falu mu nuyu ko dem nuyu Mouhamadul Bakhir mu falu bu tudde doom sëñ Fallou naar bu xonq coy la Mouhamadou Fadal mu nga ca biir Arabie Saoudite Chérif Fanta Madi chérif la boo xam ni mu ngi nekkoon Guinée dëkk bu ñuy wax Kankan nekk ci frontière Guinée ak Mali Chérif Fanta Madi moom yi 1962 bi sëñ Fallou songee liggéey sëñ Touba bi bëgg a terminer jumaa ji mu àgg mu taxaw ci achèvement bi Chérif Fanta Madi moo liggéeyal sunu boroom ba tëdd guddi ñu xamal ko ni am na looy wut ci nguuru sunu boroom ki waaye liy tax nga jot ci mooy da ngay fexe ba sa ñaq tàbbi ci liggéeyu Serigne Touba bi te liggéeyu sëñ Touba bi Mouhamadou Fallilou Mbacké moo ko yor mu ngi Sénégal mu xëy suba jël 2 millions yóbbante ko à l'époque sëñ Fallou ni ko di nga ci jot te du ma ci yem li nga def dafa neex ci sama xol lool te lislaam wax na ko naa la tudde doom semaine yooyu la ko tudde Chérif Fanta Madi Mbacké mii nga xam ne xam naa ko bu baax muy sëñ Chérif Mbacké di doomi sëñ Fallou moom la ko tudde kon Serigne Fallou dafa dimbali spirituel dimbali temporel sëñ Abdoul Aziz Dabakh mii di mbokkam ñuy joxante sagaru njaam sëñ Fallou bëggoon ko dundal islam ci moom ba da daan wax naan Fallou ngii di dem di Abdoul Aziz waaye Abdoul Aziz a ngi toog di Fallou àgg nañ ci ñoom ñaar ba mu nee ko da ngaa baax waaye daa baax na ñëpp ni daa baax sëñ Abdoul Aziz Dabakh daa baaxam jee wéy ba tey jii daa baax a ngay dégg
jaar na fa ak sëñ Fallou këru diine yépp la am lanteloon 1949 ci la Seydina Issa Ruuhullah wàcc liggéey di doomi ma Seydina Limaamu Laay al Mahdi bi mu wàccee liggéey sëriñ Fallou daa woolu sëriñ Moussa Ka ni ko taalifal ci moom te nga ànd ak Baye Mamba Ndiaye mi daan jàngal sëñ Baara xarnu bi bu ngeen demee Ndakaaru ca Yoof na yëkkati bayit yi ngeen defal ma ko sama ziyaar keroog bi nga xamee ni sëñ Moussa Ka bind na lu tolloog 313 bayit ci génn guddi jox ko sëñ Mamba Ndiaye ni ko na nga ko mokkal balaa suba sëñ Mamba dane ko ka loolu kat dina jafe nag mokkal ko ci guddi gi dina jafe mu ne ko waaye sëñ Fallou amut moroom te nee na nga ko jàng boo xoolee dina mokk Baye Mamba Ndiaye nee na ci guddi gi laa tari bayit yëpp mooy bayit yooyu sëñ Moussa Ka di woy naan yéen gaa yi Siisa ngeen déglu Moussa mu jaale Isa doomi Limaamu loolu 49 la ko taalif jox ko Baye Mamba Ndiaye ñu dem jàng ko ci Yoof ba laayeen yi di daanu kon Serigne Fallou dafa rafetaloon diine islam am lanteeg Baye Ñas mi nga xam ne rakkam la woon Baye Ñas rakki sëñ Fallou sëñ Fallou bëggoon na ko lool am lanteeg moom di ko taxawu ci lu nekk mu témoignel ko lu nekk ñu nekkoon ay kóllëre seexal islam noonu la am lante woon ak kër Seydi Alaaji Malick ku fi nekkoon am lante naa yow jàmm am lante koo kër Seydi Canaba am lante koo kërug laayeen yi ñëpp ba kër xaadir yi ba kër góor gi Maraat Ndaw ca Ngaay kon sëñ Fallou koo xam ne la woon ñëpp a ko xam spirituel ak temporel mu jubóog yàlla boroomam lool lu mës a bëgg mu nekk ci saasi Serigne Touba wax ci moom lu tax ñëpp xam ni mooy Serigne Touba taxaw na waxal ko boppam moo ni maay Serigne Touba man Fallou ku ma gis-gis sëñ Touba ku ma noppee gis-gis doomi sëñ Touba man mii maay sëñ Touba keroog ba mu ko waxee ci mbooloo sëñ Fallou ne sëñ Saaliw nee na ko ñun ñëpp nangu nañ la ko yaay Serigne Touba Serigne Fallou moo mii sëñ Omar Mbacke gelongal sëñ Touba da koo woo sëñ Omar Mbacke gelongal nag doomi sëñ Mbacke Kajoor la moo jur sëñ Cerno Mbacke gelongal sëñ Cerno wax na lii ma dégg ko sëñ Cerno nee na baayam sëñ Omar Mbacke la Serigne Touba woo boole koog mbooloo mu takk ni leen dama leen a bëgg a yónni ci sëñ Fallou sama doom su ngeen demee nee leen ko gërëm naa ko sant naa ko yëg naa pastéefam yëg naa sopp gi ma sopp waaye maa ngi koy sant sëñ Omar ni ko waaw Mbacke est-ce que ni ñokket di dem mu ni ko Omar Mbacke mu ni ko Mbacke mu ni ko toog leen ma dolli leen ci leneen lu ngeen gis ci man sëñ Touba ba mu yéem leen dinaa ko def ci sëñ Fallou moomu ñu ni est-ce que mu ni li ci man sëñ Touba dafa rëy ba ñëpp jàpp ni xajul ci kenn waaye bu xajul ci sëñ Fallou sax dinaa ko ci xajal ba mu xaj ci jëmmam ji jamonoy dox sëñ Omar la ko sëñ Touba waxoon ba mu wàcc liggéey sëñ Cerno ne fi di doomam yàlla fi yàgg te wér nee na maa dem seeti sëñ Fallou ci tawatam ba ma ñëwee ni ko Mbàkke nu yaram wi def mu ni alhamdulilah ma ne ko yaa ngi tane mbaa mu ni dara dalu ma Cerno Mbàkke dara dalu ma am na loo xam ni sëñ Touba sa bàyyi la ko waxoon jombul nettali na la ko dafa leen a ma sa wax ni leen lu ci moom sëñ Touba ba mu yéem leen dina ko def ci man bu ci xajul mu xaj-xajal ko ci sama jëmm ji xaj-xajal moo metti rek sëñ Touba xaj-xajal jëmmam ji sama jëmm ji moo tax ma tëdd nii waaye dara dalu ma kon Serigne Fallou dafay Serigne Touba taalibeem bu mag daf koo toog di ko xool ba mu yàgg mu ni sëñ Fallou maa la sopp sëñ Fallou ni ko xam naa ko mu ni ko dama laa sopp ba lu ma ci góob gar ko sëñ Fallou ni ko dangaa juum ku ma sopp du góob du gàtt fa mu tolluy laax koo koy Serigne Fallou ku ko sopp doo góob doo gàtt fa tolluy laax moo gaaw ci aajo maam Cheikh Rafal dani gan googi feeñ di Mouhamadou Fallilou Mbacke bisa ngi ñëw ci kanam ku sëy jiwul ci moom di nga ci njaaloo ji mag ñi ni tekk mu ni doom ndax xam ngeen luy sëy ci moom ñu ni déedéet mu ni sëy ci sëñ Fallou booy dem jébbalu ci moom muy sëb sëriñ doom ndax xam ngeen luy njaaloo ñu ni ko déedéet mu ni sëriñ boo mën a am boo tiitee di nga ni ko fi ñukk dem ci sëñ Fallou boo jaaxlee kon jamono ngi ñëw ku sëy jiwul ci sëñ Fallou di nga ci njaaloo ji tey ñëpp a ngi koy def yenn saa yi sax ma rombab njaago bi ne ma Abdoulaye koroom ma ni ko koroot mu ni ma leef ma ni ko yées mu ni ma sëñ Fallou Mbacke acci na loole njaago yi sax nañ sëñ Fallou kenn kon njaago yaa ngi koy waate di ko sant loolu nag xusuusiye la lu ko yàlla jagleel la mu mel noonu ci biir islam mel ko ci biir kër sëñ Touba ñëpp it xam jagle yi ko yàlla jagleel muy borom wilaaya ju rëy 1967 daa woo sëñ Moussa Ka mi ñëpp xam ci mën a woy ni ko Moussa Ka ni ko Mbacke mu ni ko yow werekaan wu mën a woy wii damaa bëggoon nga martial ma ndax marsia mooy firi ci arab élégie mooy firi woy wu ñuy woy nit bu wàccee liggéey mooy un poème qui marque la plainte après la perte d'un être qui vous était très cher loolu la ñuy wax élégie boobu moo tudd marsiya ci arab léegi nag sëñ Fallou ni sëñ Moussa Ka kaay martial ma ndax sama génn àdduna doo ko fekkee Moussa Ka doo ko fekkee da nga may njëkk a dem a tax comme da ngaa nar a dem doo fekkee sama génn àdduna pour mën koo woy ko léegi bala ngaa dem sëñ Moussa Ka woy ko 67 bàkki wi
ñu teg ci ay weer sëñ Moussa Ka wàcc ci liggéey 68 ba ca déwén sa ca la sëñ Fallou door a dem àjjana kon borom wilaaya ju rëy mooy sëriñ Fallou sëñ Abdou Lahad mii di rakkamit jiite na ko julli moom sëñ Fallou mbooloo mu tak kaala ak sëñ Fallou rot sëñ Abdou Lahad génn ci sàppe yi jël kaala gi defaral ko sëñ Fallou ni ko Abdou Lahad li nga def loo ci jubluwaay julli ni màgg nga koy dak ngir kaala lu tax sëñ Abdou Lahad ni ko julli màgg na lool ak natt asaka ak jàng alxuraan waaye gëm sëriñ Touba ci sama xol bañ ko niróoleeg dara moo gën a màgg fi man te wóor na ma ne yaay sëriñ Touba kon sa kaala gi bu rotee du ma mën lu dul dagg sama julli ñoo defaral la sa kaala sëñ Fallou gestu ni ko waaw daa rot fii nga for ko li ma yor tam muy xilaaf ak sëñ Touba gi bu rotee rek yaa koy for bu jógewaatee fii rek ñëw foofu moo tax bi mu fi jógee sëñ Abdou Lahad moo ko sës direct nekk xalifab sëriñ Touba 68 ba 89 loolu wilaaya ak sëñ Fallou daf cee dugg ba tey alaaji Baara yàlla nañu ko yàlla fayal wilaaya ak sëñ Fallou da cee dugg ci wax yi ko sëñ Saliou wax loolu moo ko waxit ma dégg sëriñ Saliou Mbàkke dawalal na alaaji Baara juróom-ñaari at otoom moo nekkoon chauffeur am bi ko sëñ Saliou yi wàcce dane ko alaaji mu ne ko Mbàkke mu ne ko wax ma loo gën a bëgg ma defal la ko mu ne ko li ma bëgg mooy nga ñaanal ma ñaan rek laa bëgg sëñ Saliou ni ko xilaaf ak sëñ Touba gii saa buy dem ci loxol sëtu sëriñ Touba yi yàlla nga ci njëkk a séddu yow alaaji Baara mu ne ko amiin ba mu fa jógee ñëw sëñ Fallou ni ko loola Saliou wax waaye xanaa xamoo Saliou am kuuf la sëñ Fallou njëkk a seeral sëñ Saliou ni am kuuf la ni ko ndax xam nga luy am kuuf mu ni ko déedéet mu ni ko am kuuf mooy koo xam ni ba làmbi suñu borom ji tëggee ko ne di kañu dafa am teggi nag yar du yëngutu day dal rek waaye lu yàgg-yàgg mooy ub làmbi suñu borom ji ni ko sëñ Saliou mooy kuufu suñu borom ni ko xilaafu sëñ Touba gi ci loxoom lay mujjee loolu la wax mu ne ko nee na premier sëñ Touba bi njëkk a séetu yàlla na nekk man sëñ Fallou tàcc ko ni ko yàlla na nga ko boole waa rek di sëñ Fallou ñaar yëpp waaye alaaji Baara ñaar yëpp la boole woon nekk na sëñ Touba nekk na sëñ Fallou kon sëñ Fallou kenn mënu ko jeexal wilaaya ga daal rëy man nañ ci def ay guddi du jeex man ci def ay témoignage yoo xam ni ñi mu jamonoonteel ñëpp a ko seereel ba ci maître bi ki fi nekkoon ñu koy wax Yacinthe Thiandoum cardinal def na témoignage yu rëy ci moom wax ne ñaan ci moom la jóge alaaji Ibrahima Sakho nekkoon ci tarixa Tijaaniya seereel na ko lu rëy rëy wax ne ñaanal na ko sëñ Ablaye Thiaw Laay mii nekk tey ji xalifa maam Limaamu Laay nee na mooma ñaanal gudd fan géeg wér gi sëñ Fallou fu ne dugal na fa loxoom ku ne ñaanal na la ku ne faj na sa aajo ku sa bët mu sa xonq dàggale na nag moom ba ci doom ju tedd ji nga xam ni àdduna dootu ko fàtte àdduna mënut a fàtte sëñ Modou Boussa Dieng sëñ Mouhamadou Moustapha Fallilou nga xam ni diaspora bi xam na ko Modou yépp a ko gërëm wilaaya nga dakaa jige mu niru sëñ Fallou lépp daana wax xeesaay ak ñuul rek a nu wuute waaye xeesaay ak ñuul dong lu ne woon ci man def na ko ci man te fi mu ko amee mooy sëñ Fallou dafa mos a am gani naar yu jógee Mauritanie war a ñibbi sëñ Fallou soxla téeméeri junni ngir yeewi leen mu jafeñ lool ci moom mu jaaxle ba toog ci ëttu këram teg benn piliyaanam toog ci taal lamp yi dëgg mu ni man day jaaxle naa xanaa xaar fii borom baraag bi mu ñëw rek ndax sama gan yi war a ñibbi kat bëgg naa téeméeri junni ma leen yeewee waaye sëñ Touba gaaw na dina ma fekk fii ku ma fekk faj sama aajo faj sa aajo foofu mu toog sëñ Mouhamadou Moustapha Fallilou sëñ Modou Boussa Dieng di doxantu guddi téye kurusam di wird ñëw ba romb kër sëñ Fallou gi mu gis lamp yi tàkk ni ah lii da yàlla nay jàmm wii waxtu te sama wéju wi fatoogul lii mbaa jàmm la dugg ci kër gi fekk sëñ Fallou toog mu ni ko jàpp loxo sëñ Fallou ni ko jarta nuyoo kese jaru ko sama bët daa xonk ma toog fii ku ko weexal rek laay xaar ku ko weexal ma weexal sa bët àddina ak àllaaxira ku ko mënta weexal jarul nuyooy kese sëñ Modou Moustapha Fallilou ni ko lu ko xonqal mu ni ko dama am gani naar ñu bett ma bëgg leen defal teraanga soxla woon téeméeri junni yu ma leen jox te awuma ko may xaar borom barak bi fii sëñ Modou ni ko maa ngi ñëw léegi génn dem delsi raam ba ci sëñ Fallou mu wàññi téeméeri junni ni ko joxal say gan wàññi téeméeri junni ko sama addee sama digg ak yow muy 1 million sëñ Fallou ni ko waaw góor sama bët bii dafa xonq nga weexal ko dinaa weexal sa bët àddina ak àllaaxira su meeku naa ci yow ba jeex tàkk loo dogoti ma fekk la loo dogoti ma fekk la ci rek waaw Fallou ngii loo dogoti ma fekk la ci sëñ Modou rek moo mës a taxaw jël engagement ci Italie 90 nit ku Modou yëpp laa wax bu ñëpp amul këyit bu ma kenn joxati loxo kooku wilaaya ak baatin bu rëy lu ne def na ko ci àddunaam 74 ba Foreman waree boxe ak Mohamed Ali Cassius Clay fekk ko mu tuub dugg ci l'islam mag yi diine yi ne Sénégal dañoo daje ni comme dugg na ci l'islam tuub te léegi américains yi dañ koy xeex ngir li mu bokkut ak moom diine nañ leen ko ñaanal ñu dugg suñu diine islam ngir mu am ndam ndax su duggee ci islam war na am lu ko encouragé sinon buñ ko gañee day xaw a jàpp li mu dugg dafa matu ñu daje ñoom ñëpp ni kenn ci gaaw te man ci dara doomi soxla nañu
ñun ñëpp ay doomi soxna lañu waaye ki gën a gaaw mooy sëñ Modou Moustapha Fall sëñ Modou Bousso Dieng bu ñu fa demee mu wax ci keroog ba nu àndee fekk sëñ Modou Bousso Dieng mu toog ñu wax ko dañu ndox ko ba ngeen ñëwee bu bis baa naa ci jàpp dana am ndam daal di jël ñeenti junni jox leen su boobaa da ngeen jënd ay boisson ngeen naan jubilé ngeen fetu dana am ndam li sam yi ñu tudd rek moom a ci ñor dinaa fexe ba mu am ndam ba bis ba jotee ñu xawoon a dominer Mouhamed Ali fekk seetaanu ko boobu poste télévision yi bariwul taalibe yi ñu wax ko mu ni maa ngi ko doon bëgg a fàtte indi li ma poste télévision ba soppi yëf yi ñu tegal ko poste télévision bi mu koy xool ba mu neex ko mu ni fii laa koy soppee yëf yi soppeeku ba forman mujj daanu Mouhamed Ali gañe ko loolu sëñ Modou ba jaar na fa ak ñoom ak yeneen yu ma mën a wax yoo xam xajul ci temps bi waaye pour wane rek ni Serigne Fallou amut moroom kéemaanu suñu boroom la lii may tëje nag da koo séq ak koo xam ni Kajoor gii la dëkkoon nekkoon ci beneen tarixa moom kat dafa am doom war koo ngénte te ab ajoor la ca laa bokk ab ajoor du bëtal ngénte ab taaw du ko bëtal da koy ngénte rek bu bëgg koo ngénte muy taawam di góor amul dërëm bu mu ko ngéntee bis bi song ko mu jaaxle ci lool mu woo ñaari xaritam waxtaan ceeg ñoom booba nag murit yomb la gis ndax dañ daan xeeb murit mu waxtaan ceeg ñaari xaritam yi ni leen man dey damaa ne ci lislaam sëñ Fallou ne ci sama ngénte lii song ma di sama taaw di góor te awma lu ma ko terale tama ragal a am gàcce te dégg naa sëñ Fallou ko tabe la ma bëggoon ngeen jox ma xalaat dama ko bëgg a seeti kenn ka bañ gu ma bañuk murit tax mu ni ko tàyyi ko sëñ Fallou amut lu mu lekk ba am lu mu la jox ka ca des ni ko ah sëñ bi li nga wax ñaaw na su ma doon yow dinaa ko bàyyi mu dem rek demal waaw yàlla rek a xam mu lijjanti paas fekk sëriñ Fallou ca garabu ngi gisam nga mu toog mu ni ko jabb loxo sëñ Fallou ni ko waaw mbokki fan mu ni ko Kajoor lu doon say tànk mu ni ko damaa am doom muy sama taaw di góor ma bëgg koo teral réew mi laatu jafe lool ma banque awuma dërëm bu ma ko terale samay mbokk nar maa dikkal ma xam ni lislaam la fi tax a toog te dangaa yaatal islam tabe ma ñëw di la seet si di diis sama aajo sëñ Fallou ni ko léegi rek toogal fee lu njëkk a ñëw ñu bokk ko mu toog di xaar as diir oto gaare mbooloo wàcc ci nuyu sëñ Fallou jox ko keesu xaalis ñi tuuti mbooloo wàccaat jox ko keesu xaalis mbooloo wàccaat jox ko keesu xaalis ba mu ñetti kees yu wuute sëñ Fallou berneel ko ba mu añ ba reg mu jox ko mu naan yu sedd ni ko yow ana borom ngénte li bismillah mu ñëw jege sëñ Fallou ni ko jox ma genn kees gi mu yëkkati ko yut sëñ Fallou ni ko wàññal ñaataa ci ne góor gi nee na bi ma ko tàmbalee wàññi damaa tiit ndax jamonoy 60 la te booba juróomi dërëm xaalis la muy wàññi ba mu yàgg mu ni ko Mbàkke su ma juumul ñetti million moo ci nekk sëñ Fallou ni ko waaw boo demee xanaa mën naa defar laax ak ceeb ngir sagan yooyu di la dikkal mu ne ko ah ñetti million yëpp mu ne ko ah fabal du ma tas yaakaaru kenn ku ma yaakaar maay sëñ Fallou jëlal góor gi ni est-ce que Mbàkke yaa baax mu ne ko des na jox ma geneen kees gii mu jël geneen kees gi sëñ Fallou ni ko wàññal ñaataa ci ne mu wàññi fekk ci 1,5 million sëñ Fallou ni ko waaw ma ni xanaa boo demee dina mën a xottil mbootu sa doom jooju moom mu ne ma jël sëñ Fallou ni ko jëlal waaye ba jëlal du ma tas yaakaaru kenn mu tàmbalee jooy ni ko Mbàkke amoo moroom sëñ Fallou ni ko des na jox ma geneen kees gii mu jël 3e kees sëñ Fallou ni ko wàññal wàññi fekk ci 500,000 téeméeri junni sëñ Fallou ni ko boo delloo sa kër sa xarit boobu tudd Matar sant Gajaga naan la awma lu ma lekk na ci solu ay yére ñëw sa ngénte seetaan si la maay Fallou borom Touba ak Daaru Salaam borom Njaari man miir sëñ Bamba dénk jàmm ñi daal ko koy jox kookee dafa daanu tudde doom sëñ Fallou tudde ko 2e doom tudde ko 3e ba 4e mu woolu ko aliye mu ñëw mu ne ko tuddel keneen waay mu ne ma ko ne ma xottil ko mboot waaye man naa ku mu tudde doom ma tàbbal ko àjjana mook ndayam loolu koo koy sëriñ Fallou kon fajkatu aajo la woon bu mag yéeme lool nuru sëñ Touba di sëriñ Touba ñëpp bëgg ko nag dëkk boo dem rek ñu ngi bëgg sëñ Fallou muy kéemaanu sunu borom Fallum yàlla la koo koy Cheikh Mamadou Fallilou Mbacké yàlla ñu ko yàlla dollee fayal xam naa foofu doy naa yem ba beneen jamono rek ñu xool yeneen waxtaan yu leen di defal di ko siyaaree diaspora bi di leen nuyu di leen balu xaq di leen bal xaq di ñaan ci barkeb sëriñ Touba aajo yëpp faju képp koo xam jóge na réew ma dikk ci réew yi yàlla yombalal la xéewal ba nga mën a am loo yóbbu ca jaboot ya man koo tasaare xam naa nag numéro bi moom di leen ko joxe dina ci baax ngir taalibe yi nga xam ni ñu ngi ci diaspora bi yëpp soxla ñu ci état yi bëgg ñoo defal leen ay waxtaan thème bu ngeen bëgg mën nañ ci waxtaan ak yéen ci Serigne Touba bu ngeen bëgg rek bu aju ci l'islam mën nañ ko kon seen mbokk fi nekkoon Abdoulaye Diop Bichri sama numéro nag mooy 646 379 8060 sama numéro ngoog bi dee français nga koy xamee 646 la 379 la bu teg 80 ak 60
646 379 80 60 su ma ñibbee Sénégal ba samay aajo tamit àgg foofa 00221 la fa sama numéro di doon 77 201 20 37 77 201 20 37 kon nag seen mbokk fi nekkoon sëñ Abdoulaye Diop Bichri ñu ngi ci dëkk bi daal ba début octobre ci la ñuy war a ñibbi Sénégal incha allah ko yàlla nammee ñu ngi fi rek ak mbokki taalibe yëpp di leen bëgge képp koo xam daa nga ñu seetaan ci télé sénégalaise ya xam ne ñëw nañu ci télé Amérique ñu ngi fii grâce à Bichri TV ne ko ñëpp seetaan ndax sag la ci yoon wi sag la ci diaspora bi te ñu ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey bu rëy ne ko ñëpp seetaan sama soppe yëpp nañu seetaan Bichri TV ci barkeb Cheikhul Khadim yàlla na aajo yi faju wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu